الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. mbokk yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nu yàlla boole jéggal di fàttalanti tomb boo xam ne lu mat di nafar la ak a nafaraat mooy benn tomb bi nga xam ne ñi yàlla mës a yónni ñépp la ëpp ci seenum njàngale ca la jëmoon muy baat bi ñuy wax at taqwa ci suñu làmmiñ nag ñun benn lañ ko tudde lenn lañ ko tudde muy ragal yàlla waaye bu ñu demee ci fi ñu ko tuxale ci làmmiñu naar moom mooy mbir mu nekk na nga koy ñoŋale di ko aar di ko sàmm loolu dafay tekki bu dee ci diine ji ñu koy jëfandikoo nag mooy nit ki di moytu lépp lu koy indil jafe-jafe yowmal qiyaama yàlla na ko yàlla déggloo kon dafa mel ne taqwa mënut a ñàkk ci jaamu yàlla jullit bi mënees naa wax ne sax bu dee mbaar la mooy war a doon jën ya koy yanu ndax kum ne ci moom anam ga muy jaamoo yàlla day mel ni mi ngi jàkkaarloog subhanahu wa taala di ko gis ci misaal koo xam ne kilifaam gum fonk da ko woo di ko liggéeyloo toog fa na muy sàmmonte ak liggéey ba ak àq kilifa ga ki taqawaa na ci moom buy jaamu yàlla noonu lay jaamoo yàlla day gëm ne mi ngi gis yàlla yàlla di ko gis wala su gisut yàlla ak gëtamit mu xam ne moom yàlla nga koy gis mu yamale gis ko ak bañ koo gis xam ne lii muy def ndigalul suñu borom la lu gàllu ci loosam te du ko wàcc ba mukk yàlla na ko yàlla defal ay ayat quraaniya yu bari nag rot na ci di ci ñaax jaam bi ñi koy wàññi sax nee nañ ëpp na 200 ak juróom fukk lu bari dal la ca waaye bu ci nekk nag ak tolluwaay yëpp ka muy waxal am na fu muy waxee ne ittaqullaha xaqa tuqaatih na ngeen ragal yàlla dëgg ragal loolu comme jafe ba mu ne kenn mënu ko mu newaat fattaqullaha mastataatum dee leen ragal yàlla seen kem kattan wasma'u wa ati'u na ngeen koy defee seen kem kattan mooy lu ngeen dégg ne ndigalul suñu boroom la moo fa jëm ngeen jëm foofa te bañ ko wàcc diggante bi nag ittaqullaha bari na fa lool ittaqullaha wa daru ma baqiya min ar-riba ittaqullaha wa qulu qawlan sadida ñi ngi na gàññ waaye bu mu ca mën di doon na jullit bi xam ne bu mu ca taseel moom lay waxal mënut a ñàkk ci ak jaamu yàlla mënut a ñàkk ci pas-pasam moom la yonent yi yépp daan wootee ba nit ñi wuy si ñu jàngal leen ko bañ dégg ko ñu soo ko jàll ci yeneen yi nga xam ne ay détails la taqwa nag dafa am jeexit ju fës ci biir xeet wi moo xam ki nga xam ne moo koy dund mu yëg ko ba mu yàgg nit ñi yëg ne moom mi ngi ci moom bu ca nekk mat na xëntewoo kenn ki nga xam ne moom mooy dox ci jëmmi boppam mu gëm ne fu muy teg tànkam yàlla nga koy gis doonte gisut yàlla lu muy wax yàlla nga koy dégg doonte déggante wut ak moom lu muy xool mu xam ne yàlla ko jëkk a gis mu xool na mu koy xoole lu muy déglu noona ba cëram yépp bu ci nekk la mu cay jëfandikoo muy xam fam cay teg tànkam waaye mu seet digganteem it ak jaami sunu borom yi nga xam ne ñoom la siqal kaw suuf si taqwa gi ne ci moom daa war a feeñ ci ab jëflanteem seen diggante ak jaam yàlla yi nga xam ne ñoom la yàlla booleek moom moo xam muy ay doomu aadama wala muy ay yeneen mbindeef yi nga xam ne sunu borom moo leen sàkk te sàkku leen ci neen rek lu ca nekk su daganee mu jëfandikoo ko it bu koy jëfandikoo mu jëfandikoo ko ngir jariñoo ko rek daal yam ca la ca des mu bàyyee ko ñeneen waaye bu ñu laajoon suñu bopp
koo taseel mën a wax ne kii taqwa mi ngi ci moom noo koy xamee mën sa ko natt ci jikko ak melokaan bi yàlla wax ne ñii ñooy ñi taqwa ne ci ñoom. bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk mu ne kuy wut lu baax bu mu xëy takk walla mu war jëm penku walla sow déedéet baax kenn ku ci nekk fu mu ne mën na koo làmb ci jëm boppam xam ko xool ñam cay àndal nuñ cay doxe mu mel ne dañ ko laaj loolu nu muy demee mu ne ku ngeen xam ci moom gëm yàlla gu wóor du bokkaale yàlla ak dara du bokkaale yàlla ak kenn gëm ne ëllëg si biir yàlla day dajale jaamam ñëpp àtte leen kenn ku ci nekk la nga fa dawaloon mu teg ko ci sa loxo nga bëgg ko walla nga bañ ko gëm ne itam am nañu yàlla di yónne ci bindeefam yi yónni gi muy yónnee ci bindeef yi du ak lottam déedéet ginnaaw day àtte ëllëg day laaj ay seere ña ñëwoon ak ña fekke woon te xew-xew jamono yi képp xew-xew boo xam ne loxo daa dem gémmiñ ñu ñëw laaj te laaj ñëpp ne cell ku ne fekke woon na ko moom la ñuy jëkk a jël ba noppi door a seet ña ca des ña ko fekke ni moom waaye gëmaale it ne ñi yàlla daan yónni ci ay doomu aadama ni ñun ñañ ca xam ak ñañ ca xamul ñépp ginnaaw alxuraan tudd na leen nañ xam ne ñu fi jaaroon lañ te seen bataaxal ba benn la jàngale taqwallah bañ nit ñi dégg ko ñu soog a dugg ci yeneen yaatal waaye loolu ci pas-pasu nit ki lay nekk gëm yàlla gëm ne bis penc ngi ñëw gëm ne malaayika yi ñoo am nañ ay yónente amoon na fi ay téere wàccoon na fi ëllëg mi ngi ñëw ak yam àndal waaye nag lu ko nit gën a soxla mu bàyyee la ko wa aatal maala ala xubbe lu ko nit gën a yittewoo gën ko koo soxla mu bàyyee la ko moo xam muy mbokk mu ko jege wala mu ko sori moo xam muy ku man boppam ak ku mënut boppam lépp lu xam daal soxla nga ko gën ko koo soxla ni moom mu bàyyee la ko yooye bari na ay melok ay ab lim bu takku la alxuraan tudd na ca dawil qurba wal yatama wal masakina wabna sabil wasaa'ilina wa fi riqaab as-saa'ilin mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw di la wax seen yitte mën nañoo ñëw ñenn ñi xam nga ne mënuñoo ñëw waaye xam nga ne soxla nañ ko kenn ku ci nekk nga di ko fekk fa mu nekk di séq moom la ngay séq moom te jàpp ne ci loxol suñu borom ngay teg ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg yàlla dana ni nit ki yow diw ak doomi diw ak diw xanaa du yow mu ne mën a kay mu ne ko yow yaa wow xol mu ne ko ndax lan mu ne ko bis xiif doon na ma bëgg a rey ma ñëw taxaw si buntu wax nga ne pat génn dem faale woo ma mu ne ko waaw ku toll ne subhanahu wa taala nu ma koy joxe muy lekk ka naan mu ne ko xanaa xam nga ne ka ñëwoon keroog di tàllal ay yoxoom soo ko tegoon ci sama loxo lay tege di ko lim ba mbooleem yi ñu war a dimbale nit mat sëkk moo tax wasaa'ilin wa fi riqaab koo xam ne xam nga ne soxla na ko rek waaye nag saxal julli yi juróom bokk yii ma lim yépp nit mën na ko gëm mën na gëm ne yàlla ko am la kenn juru ko jurut kenn defalu ko dara gëm ne bis penc mi ngi ñëw nam ko gëmee mooy li faatu ci ay bokkam ak maamam ñépp xam nañu dañu fay nekk ñi ci des waaye mën na ko gëm itam ci frontière yi muy jéggi xam na ne bala kenn dugg ci mi réew da nga jéggi frontière bu say këyit leeree nga jàll su leerut ñu taxawal la fa wala ñu delloosi la waaye bokk yi nag fañ jëm amul delloosi dañ lay tawloo ci bu ruq rek ngay nekk ba ñëpp daje bu ñu naan malaayika it mu gëm ne lu am la gëm yonent yi ba noppi nag di dimbale koo xam ne sax lii nga koy jox yàgg ko gën a soxla waaye nag yooyu yëpp nit mën na ko bañ naan diw du denc dara lu mu dégg balaa am jàmm mu faju waaye nag neen nattukaay yi jeexagut de xool leen digganteem ak ponk lislaam yi ba xam nu mu demee waaye xool leen ba xam ku am jom la nangoo liggéey di daan dooleem ba fas yéene di génne asaka di ko joxe bañ a doon rek ku ñuy jox asaka waaye ka ca dolli ko ci nattukaay yi mooy koo xam ne lu mu digee bu dig ba accès dana ca def lam man waaye du ko digee rek boo ko jàppee yaa ko jàpp waaye ba mu ko digee la ci génnoon
waaye ñi nga xam ne it bu am nattu amee duñ jàmbat waaye dañuy sant yàlla ci fekke gi ñu ko fekke ndax fekk gi ñu ko fekke du seenu njàmbaar ña ko fekkewu demit du seen ak yaafuus suñu borom nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne lu ñu wax dëgg la mënees na caa sukkandiku koo gis mën ngaa sukkandiku ci moom ne kii kat am na taqwa ulaika alladina sadaqu wa ulaika humul muttaqun muy juróom benni xaaj ku ngeen gis daal mu nangoo joxe alalam ak nu alale te fekk soxla na ko benn nattukaay nga noonu ñaareel ba lu mu dige nar na ko yàlla mën naa def leneen waaye nar na ko moom du la wax mukk lii nar leneen waaye it ŋàññi gañ koy ŋàññi ya ñuy teg ci ginnaawam yépp doo dégg mu ne du tontu mukk du tontu du wut ku ko tontu nee na bokk ci nattukaay yi la bokk waaye yeleen jiitu nag te moom mu ni si koo xam te waxu ko mooy gëm yàlla benn ak yam àndal ñaareel ba fonk arkaani lislaam yi lool melukaan yi ma lim yépp ak ya ca des wax nañ ne nit mën na naa mel di wax ne gëm na yàlla ak yam àndal di dimbalee di joxe alalam toog di digg di ko def di muñ waaye xool leen diggante mag ponk lislaam yi nag su fekkee taxawu na ko kem kàttanam nattukaay ya nga noona waaye su ci amee lu muy niig ne nag tey leen ba xam fu mu jëm ngeen sa ko topp moo tax taqwa yàlla nañu ko yàlla yombalal na jullit yépp xam ne dégg ni yaatu na waaye ku ci for benn baat na dem ca waroom xam-xam yow dëkkal ne leen taqwaalum doon ñu indil ko ca lu gën a yaatu waaye na ko wóor ne daal doohut lu mën a ñàkk ci jaamu yàlla ak nit ki di jëf di ko seereel yàlla daal di jëf di ko seereel yàlla daal bi may jaaxale mooy julli yooyu ma wax ak koor yi ak aj màkka yeeg natt asaka yi nit dana ca taxawaay boo xam ne dangay jàpp ne nattukaay la te du nattukaay la koy waral mooy defu ko ngir yàlla kenn ngi ni koo xam ne daanañ ko jàngale bu yàgg ci benn naw jëf ak njistal koo xam ne saa bu noddukat bi xëy see di nodd suba jullit fajar jullit suba di nodd si nodd ku jëkk day fekk mu toog ci buntu jàkk ci bu ubbee mooy jëkk a dugg di def ay nawaafilam di jullee ko sëlmal ba ñuy julli waxtu wi ci boppam mu yàggaat fa lool ba ñuy xëy liggéey jaare nañ ca jàkka ji dem liggéeyuñu moom mu toog fa rek ba kii tëj jàkka ji da koy soññaat ko du ko soññ nii ci teggin waaye dana xool montaram xoolaat montaram mu ne ci kurusam rek wala mu yorob téeréem ba benn bi seytaan yab la ci moom bu ko weer di wan nit ñi ne leen kii ngeen tàmbalee yéem kat mën naa ba mu doon ku ñuy yéem ndax lii muy def yàlla taxut mbooloo mi xëy daal ne ko defal ñaan ci réew mi ndax soxla nañ ko ndax nangam ak nangam ji xew ci réew mi te yow mii ku ragal yàlla nga taqwa mi ngi ci yow dëgg-dëgg ndax gis nañ ni nga taqoog jàkka ji ak ni nga taqoog téere yi ngay yor ak sa kurus gi mu daal di muuñ daal di ne foofu mu nekk sax day koor laa ci boole foofu mu ne de koor laa ci boole sax li ngeen xamut koor googu mu ci boole te kenn xamu ko nag mooy pas-pas bi kooku waxut du ko xam waaye lii feeñ ci kaw mooy firndeel taqwa ci jàmm bi jëflanteem ak nit ñi su doon ku amul yar danaan xanaa ñu bokk ñaan rek waaye kenn kat moo mën a lijjanti lépp waaye gëm na ni fa saasa moom mi àgg na àgg ba nit ñi xam ne àgg na ba bu nee Allah rek mu teg ci loxoom yàlla nu ci yàlla musal ñàkk taqwa nag ci am réew bokk na ci li muy jur day nasaxal am réew ay noonam fu ñu ko songe daan ko ndax kenn du am pas-pas bu dëgër du ko jaral kenn ndax jàpp ñu ne yàlla mooy fay bu ëllëgee loo wax ñu ne la fii la yam waaye day tax kañaan ak bañante it di tasaaroo
kenn du yéene kenn dara kenn gëmul ne yàlla moo joxe mooy xañal loolu nag su yàggee ñëpp dañuy bañante kenn ku ci nekk di xool moroomam ay bët su boobaa tooñ tàmbalee am ndax ku am doole da koy won ay moroomam su boobaa nattukaay yóbbu ñëpp a yem ci réew mi tàmbalee ca réew mañ koy defee tàmbalee wàññiku ku am ndey ñu làq ko ku amul ndey ñu làqar ci ko faagaagal ko waaye day waral it mbugalum suñu borom muy wàcc ndax benn yi nga xam ne dañ koy def te jaarul yoon néew doole lay tax kenn du ci ñemee wax kenn du ci ñemee wax ba yàgg musiba moom suy wàcc yàlla du ràññee ka defoon ak ka defu ndax ba ñu waree wax waxuñu woon bokk na ca bekkoor nag fis na ca lool taw boo xam ne du àggale ab nawet waaye bekkoor weesu na loolu bekkoor mooy nit ñi dang-dang yi di liggéey te duñu am dara di wéri di tax duñu xam lu leen dal di faju te duñu wér di ba ñenn ñi bari alal lool seenum xel gën a dalati fit wi fër-fëri bari na ci ñooñ bala ñoo nelaw sax dañuy naan ay comprimé nelaw yooyu naan comprimé rek neexatul nelaw la ca dàq mooy yi nga xam ne moom la yàlla di yónnee jaamam ñi gëmmentu ne gam yeewuwaat jàppaat kattan gam amoon loolu moo dàq ci nelaw waaye ku dem ba yor lu ne gàññalal te balaa nelaw dañ koo pikiir wala ñu jox ko ay doom yooyu nelaw moom tuddatu nelaw neexatul dañ laa daan jël pikiir laa daan jël moo tax yàlla noonu yàlla dafa taqwa te musul ñu seytaane mi nga xam ne fu mu séene kuy dem bu ko jiitoo mu jéem koo téqatal su fekkee daa dox wutal si ko mu jéem koo dogale moo tax ñaankat yi dëgg daana ñaan yàlla noonu yàlla musal ci am ndog mooy lu nekk ci sa kanam akum ndab mooy loo xam ne ginnaaw la lay doxe te lu jafee mucc nag la am na ñooñ yoon wañ xas ba sóobu nañ ca te fa suñu yéenee wàññiku képp ku dox seen digganteeg jaar ca dañ lay bëgg a fab lal la ci seen kanam joggi la jàll waaye su boobaa taqawaa fa amut rek taqawaa dëgg-dëgg mooy koo xam ne amana billahi wal yawmil axir ak ya ca topp xam ne lu fi waay def nit ëllëg bu ko jéggalut danañ taxaw mu ne ko fay ma te fekk foofa bokk yi tudd na yawmul diin ak yawmul xisaab bis boo xam ne lu waay amee nit da nga ko fay amut jéggale ndax la nga ko yoral da koy soxla xamut dana lijjanti ko waaw wala déet tudd na it yawmul xisaab bis boo xam ne bii dara du réer dara du réer te kat bis bu set bu ñu xëyee gën koo jege ndax kenn ku ci nekk bu yeewoo ab diggam dana yées bis ya weesu démb bokku ca tey jii mu jant bi fenk jant bu fenk bi yées na tey ci lim bi mu fi war a fekk jant yi fenk kon bokk kenn ku ci nekk ne fexe ba laaj ca taqwa dëgg-dëgg lum doon fas ko yéenee dund yàlla nu yàlla defal dëgg topp te def ñu dëgg-dëgg ay jaamam te def ñu dëgg-dëgg ak ñun ak waa réew mépp ak fu ab jullit nekk boole ñu minal muttaqin yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina man ahsanu bil xayri wal mafaazih alhamdulillahi alladi jaazi man ahsanu bil xayri wal mafaazih